dalé na jamm xabar bu tisté ci ñi nga xamanteni ñoo di wa passef ki nga xamanteni mo di Ousmane Dramé mi nga xamanteni mo jité won li nga xamanteni mo di conscient mo noppolu ñi koy adjalé mbokki passef yépp ndax té ko jambar won ci lu jëm ci vision ñi nga xamanteni mo di patriotisme bu Ousmane Sonko ke ñim andal té yiti nekkon ko ko gëm nekkon ko xamanteni mi ngi doon dox ci lu jëm ci lool nekkon ko bëgg tamit Sénégal ku bëgg na réew mi moom ak yam tane moo di Ousmane Dramé ñu ngi koy ñaanal sunu borom xaar ko ci àjjana yi firla aussi na ko noonu fa mu jëm gënal ko fi nga xamante ni fi la jubi jugee ñu ngi koy ñaan ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax di ko jaar mbokki waa pastef ajit waa patriotisme yi patriote yëpp ci dëy boobu nga xamante ni dal na ci tiisu rëy woowu wala tiisu météo yàlla sunu borom bu soxlaa mu ku soxla ñàkk ñu santaate ko yàlla jàmbaar la woon ju rëy joo xamante ni yàggee sa na ko gis muy wax yàggee sa na ko gis bu ciy jëf yàggee sa na ko gis muy combattre ci lu jëm ci li nga xam te ne moo di vision Ousmane Sonko ñu ngi koy ñaanal li nga xam te ne jot na koo def lépp defal na ko lépp yàlla na ko yàlla fay yàlla na yàlla aboutiral li nga xam te ne mooy nekk mbébatam yëpp yàlla mottali ko ci jàmm bu jaay sayidina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.